وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. الحمد لله رب العالمين قيوم السماوات والأرضين مدبر الخلائق الأجمعين باعث رسلي إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بدلائل القطعية وواضحات البرائن. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، ثم الصلاة والسلام على أشرف وأكمل الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعبده وحليله وحبيبه أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستنير وبجميع آله وصحبه ومن هدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki téléspectateur Dunya TV ñu ngi leen di nuyu foo leen mën a nekk ci àdduna ci seen émission bi di majalisul ulama di jataayu borom xam-xam yi. comme niñ koy ubbee rek di waxu sayiduna Muhammad mu ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo fi wutu yonent yi te ñoo leen daal di donn. waaye Serigne Touba wax naa ni mu ko waxee ci masalikul jinaan daf ne inna lazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. daf ne boo jeexaloon téere yëpp te ragal yàlla nekkul ci yow duñ la mën a tuddee aalim, borom xam-xam. kon mooy ki teg tànkam ci sharia, beneen bi mu teg ko ci sunna. moo tax ñoom moom émission bi ji majalisul ulama. tey nag yàlla dogal ñu ñëw ci kër gu tedd muy El Hadj Abdoulaye Cissé di borom jaamal. El Hadj Abdoulaye Cissé borom jaamal ñu ci bëri dañuy dégg borom jaamal te xëy na bëgg nañ xam ay jaar-jaaram ak borom jaamal mooy kan. yàlla nag tey baaxenu ñu dugg ci këram nga xam ne baytul izzala wa sharaf. yàlla dogalit tey ñu am al oustaz Youssoufa Cissé bi nga xam ne sëtëm la. ñu war a waxtaanee li jëm ci dundu góor yàlla bu tedd boobu. nun ko daan defee rek lan koy defee ba tey mooy dañuy jox suñu invité kàddu gi mu nuyoog yéen ba pare ñu door a nag ñëw ci thème bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee kon al oustaz ma jox la kàddu gi nga nuyoo. auzu billahi samil alim min sharri saytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi alladi yatawalla salihin wassalatu wassalaamu ala qudwati alabrari walmuttaqin sayidina wa nabiyina muhammadin alamin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. shahiduna alkiram, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ya oustaz Cheikh Socé Ndiaye, noo ngi lay nuyu baax, ñu ngi lay ziyaara di la nuyu yow ak ñi nga àndal ci liggéey bi ak mbooleem personnel u Dunya TV yëpp. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di ñaan yàlla gën leen dëgëral ndax xam nañ ne seenu ndëgërlaayu diine la ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci diine. waaye nag danañuy sori danañu nuyu sunu xalifa général nga xam ne tey lu bokk ci borom jaamal moo leen njabooti di seen kilifa di Seex Xaaji Maam Abdou Cissé ayyadahu llahu wa nasarahu wa atala baqaa. amiin yaa rabbi. ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy ziyaara moom ak mbooleen ñi mu àndal ci liggéeyu alxaaji Abdoulaye Cissé borom jaamal. ñoom ñëpp mu leen di boole leen nuyu di nuyu it association ànd liggéey borom jaamal nga xam ne léppi jaamal seen loxo ngi ci. di rafetlu seen taxawaay di ñaan yàlla it gën leen di dëgëral bu baax a baax ndax balaa ñu sori ci kàddu gi loolu mooy doon suñu ubbee mooy doon suñu nuyoo
danaa ba ñu la sante gërëm la ci occasion bi. tabarakallahu jërëjëf al oustaz ñu ngi lay sant yow it di la man borom jaamal ku ma yàgg bëgg a waxtaane la. yàlla dogal ma dajeeg ku naan Jabel Cissé. nekk ci marché Dior. tabarakallahu mu sàkk woon ko ci man. waaye moom it maa ngi koy sant ci occasion bi mu nu may tey ñu waxtaanee borom jaamal. ndax waliyun min awliyahillahi taala la di ayatun min ayatillah moom ak Abdourahmane Cissé ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax fa tabarakallah ñu bëgg a waxtaanee borom jaamal lan koy wax mais turam mi ngi tudd El Hadji Abdoulahi Cissé soo nu ko doon jàngatal kan mooy borom jaamal fi mu jaar ñan ñooy ay waajuram fan la jaar ci wàllu njàng ak kañ la sanc jaamal su boobaa lan nga ñuy indil. waaw Serigne Socé dana ci kontaan lool dana ci it bëgg lool ndax mag ñi nga xam ne ñoom lañ yàlla mayoon seen liggéey yëpp ñu jeexal ko ci liggéey lislaam ak yar njabootu diine dafay baax chaque heure bu nekk dañuy waxtaanee seeni mbir mën a waxtaanee it seeni jaar-jaar ba nit ñi xam ko ndax al Ahmad Shawqi te benn borom xam-xam dafa bind si téeréem mu ne wa isaafataka iltifaatu ila al maadi faqad xaaba anka wajhu taassi mu ne ñi nga xam ne ñoo jàlloon bu ñu jàngatut seen dund ba xam ko duñu xam ñan lañuy roy am keneen ku wax ne man lam yaid taariqa fi sadrihi lam yadri xulwal aysi min murrihi mu ne nit boo jàngatul ñi passé woon ñi jàlloon doo xam lan mooy dund bu jag ak lan mooy dund bu jagul kon dafay jaax ñooñu chaque instant rek ñu leen di waxtaanee xool man natt suñ dund ndax ñu li nekk jag na wala jagul waaw loolu dana tax wala benn njëriñ la loo xam ne man nañ ko jàngee ci waxtaanu nitu yàlla yi ñooñu da caa bokk ku ñëpp xam dégg ko fu nekk te mooy Seydi Alxaaji Abdoulaye Cissé borom jaamal mi nga xam ne lëggéeyam moo tasaare turam jalooreem moo tasaare turam jàngat gi la ko xamal dañ naan la kenn la woon ci magi Sénégal yi kenn doos ñi nga xam ne ñoo représenté li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf Serigne Socé Ndiaye xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si jamonoom sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon faqihu jamonoom nekkoon it amiru jamonoom nekkoon waliyu jamonoom wallahi ndeysaan bu masalam diina lëntaan Yonent bi koy lijjanti sallallahu alayhi wasallam bu société bi yàqu woon Yonent bi koy lijjanti sallallahu alayhi wasallam bu nit xaajoo woon tazkiya xataa di sellal doomu aadama ba mën a nekk insaanul kaamil si Yonent bi lañ ko doon jaaree sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba nga xamee ne nag jóge koo na fi ñi nga xam ne ñoo koy représenté ñooy wéyale mission boobu bu defee gannaaw Yonent bi néew na nit koo xam ne ràngoo dañ ñetti may yëpp nekk wali nekk faqi nekk amir loolu bu amee ñi ko dajale ci gannaaw Yonent bi bariwul léegi-léeg nit mën ci ràngoo ñaar léegi-léeg nit mën ci ràngoo benn boo doon jaamal mën naa wax ne ràngoo ne ci ñaar ndax nekkoon ne faqi si jamonoom ay nekkoon nit wali jamonoom kon ci fekk abiya da nga koy fekk ci borom jaamal ndeysaan ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi dafa nekk koo xam ne léppam kenn mënu ko roy ndax dafa am loo xam ne xusoosiya la ci moom lu mel ni nubuwa lu mel ni judd loolu yàlla doo ko ci defal jagle boo xam ne keneen fekkul ko ci waaye lu mel ni ak taalim ak tarbiya ak yeneen ci aju nit mën na ci roy Yonent bi sallallahu borom jaamal nag bokkoon na si ñi nga xam ne roy na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu waaye bu dëkk Sénégal it ñu ngi koy askane benn gox ci Sénégal bu ñu naan Saloum la borom jaamal askano la dëkk Saloum nekk rek benn koñ ci Sénégal comme ni nga ko xamee nekk it koñ boo xam ne yàgg na produire ay nitu yàlla mën nañu wax ne ardun
tumbitul awliya kama tumbitul kala mooy barab la boo xam ne li muy produire ci gàncax day produire ci ay awliya awliya wallahi ndeysaan am benn bindkat bi bind ci Saalum mu ne fa Saalum maadin lil xayri hidnu lil asaadi wa abtaali ruuxi yi mu ne Saalum mooy benn gox boo xam ne jàmbaari lislaam yi foofu la ñu dëkkee woon ndax borom jaamal kenn rek la si ñoom kenn la ci ñoom ay des na ay ñeneen ak ñeneen maanaam ñoom maam Abdoulaye Niass ak voilà ñoom ñëpp mu teg ci ne rijaalun taajusul aslaabu injaaba mislihim wa rabbatul xuliyi mu ne ay nit la yoo xam ne jigéen dootu leen jurati xëy na jigéen mën na leen di jurati waaye arab dañ ay waxee noonu borom jaamal Saalum Saalum la waaye Saalum it boo demee da ngay fekk ay sant yu bari ñoo koy composé sant yooyu yi ci gën a ràññeeku bokk na ci Siise bokk ci Tuure bokk ci Ndaraame borom jaamal nag ci famille Ciise la bokk ci famille Ciise la bokk mooy famille boo xam ne kaanu yatamatta'una wa yatafaaxaruuna bi xifsi kitaabillahi wa kitaabatihi li mos a nekk seen titre mos a nekk luñ leen di xoolee xamee leen ko mooy mokkal alquran maîtriser ko en même temps di ko jëfee kon ci famille boobu la ko yàlla boole muy famille bu tedd meññ Alaaji Abdoulaye Cissé te laa xaar ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi waaye bokk gi ba bokk ci famille bu baax boobu tiitaruwu ko man nga wax sax contraire bi la mooy famille Cissé ñooy tiitaroo borom jaamal li ci borom jaamal bokk ndax doo kam abin ala bibnin zara hasabin kama alat bi rasulillahi adnaan wallahi ndeysaan mu ne léeg-léeg nit dana tiitaroo ñi mu bokk waaye léeg-léeg nit ñi mu bokk danañ ko tiitaroo comme giiro Adnaan ñuy tiitaroo sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi duraan tiitaroo fa bokk ci Adnaan borom jaamale loolu ngay fekk famille Cissé ñuy tiitaroo borom jaamal mais borom jaamal tiitaroowul famille Cissé ndax li mos a gëm te mos koo xam te mos koo appliqué mooy qiimatul insaani makkaan yoxsinuhu waaw mooy nit liñ koy xoolee mooy li mu def mais pas li nga xam ne ay waajuram wala ay maamam wala ñeneen ñoo ko def borom jaamal loolu gaaw na ko xam mais it appliqué na ko te it moom la jëmbat ci taalibe mi moom la jëmbat ci njabootam gi gannaaw ba mu bokkee ci askan woowu mu ngi gënee àdduna benn dëkk bu ñu naan Wanaar benn dëkk la ci Saalum dëkk bu yàgg histoire bind na ko ci dëkk yi gën a yàgg ci la bokk wala borom jaamal gënee àdduna ci 1840 foofu la gënee àdduna si diggante ñaari waajur yi tedd kenn ki ñu naan Seydi Ousmane Cissé ñaareel bi de waajur wu jigéen mooy Sayyidatuna Hawa wasaatu faxrin ummuhu Hawwaawu man fi nisaa'i ayatun qarraahu shaa'ir ba bi mu koy taarif loolu la wax mu ne benn jigéen la boo xam ne kéem taan doon ci biir jigéen ñi te luy jigéen di tiitaru am na ko ndax doy na tiitar ngeen ne maa meññ Alaaji Abdoulaye Cissé defe naa loolu doy na ko ndam doy na ko tiitar moo tax ci ñaari ñii la juddoo ci dëkk bi ñu naan Wanaar ci 1840 waaye borom jaamal yàlla da ko jagleel foofu ba tey ndax way juram di Seydina Ousmane yàlla dafa defal mu nekk borom xam-xam si jamonoom en même temps nekkoon nit jàngalekat nekkoon nit murabbi doon tarbiya moo tax bi mu juddoo ñàkkul way jur wu góor ñàkkul way jur wu jigéen côté bu ne rek gis na ko ko fa taxee ba mu doy sëkk way jur woowu na di Seydou Ousmane bi nga xamee ne góor gi toll na ci war a jàng moo ko yoral boppam jàngal ko ci loxol boppam alxuraan ba xóor gi way wàcc alxuraan ci loxol boppam kon waajuram moo ko njëkk a jàngal moo ko njëkk a jàngal alxuraan karim def na nag ay déplacement ci biir bi may jàng alxuraan mais après it dellusiwaat na ci loxo après delluwaat na ci loxo waajuram dem dëkk bu ñu naan Bambali mais yàggul mu dellusiwaat comme ni nga xamee nit Saalum li ñu gëm mooy nit bu jàngi alxuraan war na caa teg lam ci war a teg te mooy jéem a xam alxuraan li muy wax lan la c'est-à-dire li muy digle ak li muy dénkaane ak li muy nettali it ak nañ ko war a jàngatee moo tax duñu xam doylu alxuraan waaye dañ ciy teg xam-xam dëgg la góor gi jël ko ci loxol boppam di ko jàngal xam-xam dañuy wax ne ummahatul kutub mooy téere yi nga xam ne moom lañu doore lu bëri ci loxol
waajuram la ko defee. am na sax ñu wax ne moo ko jàngal ba Muxtasar Xalil kon ngay xam ne jëlee na ci moom lu bëri. waaw lu bëri wallaay. moo tax li nga xam ne moom la Xaafis Ibn Hajar waxoon ci imaamul Buxaari yi da nga koy fekk si borom jaamal dafa wax mu ne imaamul Buxaari faqat rubi fi xijril ilmi wartadaa sadiyal fadli wa kaana fitaamu ala hada liba mu ne imaamul Buxaari nit la ko xam ne dafa judd ci ëttu xam-xam ñu nàmpal ko ngëneelu xam-xam waaye feral ko ci borom jaami loolu mën nañ ko wax ci moom ndax ci ëttu xam-xam la judd soowu xam-xam la ndàmp soowu xam-xam it si dañu ko feral ci nii ma la ko waxee mu nekk ci loxol waajuram 1840 di dox ba 1867 yàlla def mu gis na daal nit ki war na mën a jéem a doole ko ci xam-xam bañ a tënk ko rek ci li ko bàyyam jàngal te yàlla dafa def gis nga borom xam-xam ñaare duy doyal xam-xam comme ni mu ñëwee si hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne isnaani la yashba'aani waaw taalibul ilmi wa taalibu dunya wallaay yonent mu ne ñaar duñu regg ci liñ yor dëgg la mooy borom xam-xam ak ki nga xam ne ni dafay sàkku àdduna te it fekk na xam-xam moo dul doy ndax bu dul doyoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko waxoon ne ko qul rabbi zidni ilma qul rabbi zidni voilà itlabul ilma min al mahdi ila al lahdi kon du jeex ñaareel bi ku taalibu dunya du doy si mbiru àdduna yonent bi nee na law anna libni aadama waadiyan min zahab ahabba an yakuna law waadiyaani mu ne doomu aadama bi nga xam ne àdduna lu jublu bu ko yàlla may ne wurusu wala doju wurus dana wax ne bu yellantoo ne muy ñaari doj tax mu dak ca lay yam la faaw illa turab mu ne doomu aadama li mën a fees biiram lenn rek li muy suuf kon li ma soxla foofu sax mooy borom xam-xam di dool xam-xam si 1867 waajuram daal di noppalu génn àdduna mu daal di des si loxool waajuram Serigne Mapenda Cissé foofu ci Wanaar ñu teg ci 2 ans góor gi tënku woon na ndax bàyyam mënta génn àdduna automatiquement rek muy laxas mais mu des si loxol magam ba ñu xam ne kii nii ci kilifteefu magam lay dox ñuy dem ba 1868 boobu mu ngi toll ci 28 ans ndax 1840 ba 1868 defe naa 28 ans la mu wax magam mi ne ko dama bëgg yeesal sama bëgg xam-xam ak yokk yi sama aliwa magam mi daal di ko ci may ndigal waaye nag waxul ko exact maanaam fan la gis foo xam ne war na fa mën dem mais góor gi ni mu amee expérience ci boppam ak ci ni ko xam-xam ñoralee ak ni mu xamee importance diisoo te dañu waan aqlul fata la yakfi an mushawaratin dëgg la mooy xelum nit warta doy wulis diisoo fekk boobu am na benn góor gu ñaan alxaaji Malick Dramé mooy nijaayam ndax alaaji Malick Dramé ak borom jaamal yaay borom jaamal ak alaaji Malick ay doomi bàyyi la ma dem ci góor googu fekk kilifa dëgg la mu tàggu ko diisu ko si mbirum sàkku xam-xam diisu nijaayam jooju nijaayam la en même temps sëriñam la ndax moo ko jox wirde Tijaan xam naa dañ ci gën a ñëw incha allah ñu ne alaaji Malick Dramé boobu moom ak maam Mor Anta Sali bi jur maam borom Touba. dañoo bokkoon nekk Bamba Modi ci Saalum. dafa bokkoon nekk. waaw ñoo fa bokkoon nekk di jàng foofu. ki leen doon jàngal mooy Moodu Bamba Sall am na ñu ne moom lañ tuddee maam borom Touba. ñeen alaaj Malick Dramé na ko xilaat bi ma ci am mooy góor gi ma nekkaloon Bamba Moodu ci maam Mor Anta Sali doyloo naa xam-xamam doyloo ragal yàlla am ndax it mu jaradu xam-xam rek doyul. nit bu ñu jëlee ci moom xam-xam mu war la nekk ci moom d'abord mais war nañu xamaj fi ragal yàllam toog ragal yàllam alaaj Malick Dramé ne ko doyloon naa ci ku mel ni Mamour Anta Sali daal di bind góor gi leetar ne ko dem leen Mbàkke Kajoor te itam nu ngeen gën a sori seen mbokk rek moo leen di gën a arrangé ndax jàngkat dëgg bu jege ay bokkam mën na nekk gàllankoor ci moom mu ne ko sori gi baax na en même temps it xam-xam mu ngi fa ragal yàlla mu ngi fa góor gi daal di ko déggal ci casier boobu bi mu génn Saloum nag am na ñu mu àndal xam naa ne bëri na waaye ñaar lañ ciy gën di tudd mooy Tafsir Abdou Cissé mooy jur ancien ambassadeur rahimahullah alxaaji Moustapha Cissé bu bir waaw kenn ki mooy alxaaji Iliman Sakho mooy wayjur alxaaji Ibrahima Sakho di wayjur Tafsir Sakho ànd ak ñoom jëm Mbàkke Kajoor
ñu ne ñu ngi fa àgg côté takkusaani suufi yi après bu ñu takkusaana lañ fa àgg alaaji Abdou Si da ko fekk mu ngi jàngale ci darsu fa fil masaa'i bu ayda asrin nasala fi xalqati tadrisi hawlahul mala parce que mbooloo ba bëri ñu ngi war góor gi waaw moom li doon aada mooy appliqué hadiis Yonent bi fu mbooloo yem rek bu ñëwee fa lay toog fekk darsu bi rëy lool mbooloo bi bëri lool daal di toog ci gannaaw bi ñëpp jàngalee ba sotti jàngee ba sotti Mamour Anta Sali gestu góor gi tooginam ak comportement mu woolu ko mu ñëw mu ne ko lu doon tànk yi mu ne ko góor gu ñu Alxaaji Malick Dramé ca Saalum moo ma boole ak yow góor gi ne ko lu mu doonoon borom jamal yëkkati leetar bi jox Mamour Anta Sali rafetlu lool ñi Alxaaji Malick doxalee ndax kilifa it koy wax ak moom war nga xam ne kilifa ngay wax waaye ki njooni it ku mën ndaw la dëgg la voilà mu daal di lire lettre bi rafetlu ko lool sawar ci lool daal di leen dalal ci noonu borom jaamal nekk ci ma loxol Mamour Anta Sali diire fa lu tolloo 4 ans jàng fa ay fànn xam naa naxwu ak aarud ak lenn ci tawxid loo xam ne commencé on na ko ci waajuram ma tax naxwun aarudun inda cheikhihi qara muqaddimu tawxid mimma zukira mooy fànn yooyu jàng na ko ci moom ñu ne rafetlu bi nga xam ne nag Mamour Anta Sali rafetlu na ko alquranam ak yar bi mu gis si moom moo tax mu jël kenn si njabootam jox ko muy maam Cheikh Anta te bàyyi sëñ Muntaxa sëñ Mouhamad Basir bind na ko si Minanul Baaqil Xadim ne kóor googu ci loxol Alaaji Abdoulaye Si la commencé alquran bi nga xam ne def na fa 4 ans ba téegi war a continuer njàngam ne bi mu tàggoo Mamour Anta Sali ne ko kii ma la joxoon da nga ko yóbbaale ndax wóolu naa la ci wóolu naa la foo dem mën nga ko yóbbaale góor gi war a tee dem Saint-Louis ci 1872 ndax 4 ans la fa def 68 ba 70 dem Saint-Louis bi mu demee Saint-Louis nag mën nañu wax ne am na ay majalis yu bari yoo xam ne jaar na fa comme majalisu Serigne Samba Diop ak kuñ naan Serigne Ahmad Ndiaye Mabé ñu ne ñaari jàngu yi jaar na fa waaye ci jàngu Ahmad Ndiaye Mabé fa la daje ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñoom ñaar ñu bokk fa am na ñu ne benn kon ca Ndar la dajeeg Cheikh Seydil Hadji Malick seen bi wala Ndar la dañ dajee ñoom ñaar ci benn jàngu boobu am na sax ñu wax ne benn néeg bi ñoom ñaar ñoo ko bokkoon daan diisoo si mbiru xam-xam daan waxtaan ci mbiru xam-xam ñu nekk di ay àndandoor di woy sàkku xam-xam en même temps boo doon jaamal mu ngi yore ñoo xam ne mu ngi leen jëlee woon Saalum ak ki mu jëlee ci loxol Mamour Anta Sali mu nekk fa ci loxol Ahmed Ndiaye Mabé nekk fa durant 4 ans 72 ba 76 ba léegi borom jaamal gis na ne daal xam-xam bi doyagul te boo xoolee li ñuy jàng Sénégal lépp mën nga wax ne peeg na ko li nekkoon Saalum li nekkoon Kajoor li nekk Saint-Louis waaye bëgg na nekk koo xam ne ëllëg bu toogee di jàngale amul benn fànn boo xam ne nit dana ko jëlee feneen te fekkoo ko ci moom wala nit dana ko soxla te fekkoo ko ci moom mu diisu maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne ko damaa bëgg a continuer sama laxasaay dugg gànnaar ndax am na xam-xam yoo xam ne ñu ngi ko fay jàng te egseegul fii am na it madd yoo xam ne ñu ngi koy jàng te egseegul fii te dafa baaxi nit boo maîtriser sa xam-xamu réew nga gëstu beneen xam-xam boo xam ne gis nga ni amu fi benn borom xam-xam borom ki bind talaatul anwaar da ci wax benn bayti mu ne wa lazimil misra mutqinihi tasaadi warxal isa xasalta ilmal baladi mooy boo nekkee sa dëkk di jàng xool ñi gën a maîtriser liñ jàng te boole ko ragal yàlla waaye boo maîtriser xam-xamu dëkk ba bàyyi ko fa seeti beneen xam-xam boo xam ne amul ci dëkk boobu waaye it jëfandikoo li nga xam ni moom la imaamu Ahmad ibn Hanbal tontu woon len waaye da ko laaj na ko maa zilta tatlubul ilma wa anta imaamu dunia maa zilta tatlubul ilma wa anta imaamu dunia moo la ko yow ba léegi yaa ngi sàkku xam-xam te àdduna bi yëpp dëppoo nañu yaa fi raw imaam Ahmad mu ne maal mahbarati ilal maqbarati loolu yoon waaw maag big ak fooy ba baamel loolu la ñun loolay suñ problème ci réew mi mooy ku jàng ñaari téere rek ñetti téere wala ñeent pour yow yaaraw ñëpp peng nga lépp waaw fànn yëpp borom jaamal loolu mooy ngëm-ngëmam mooy maaxal mahbarati
ila al maqbarati. am solo la. voilà léegi nag problème bi mooy naka lay duggi gànnaar ak njaboot gi muy yor. ñu ne mu jaadi jël maam Cheikh Anta bi nga xam ne jëlee na ko ci maam borom Touba. daal di ko delloo ji. na ko yoon wóorul. te ndegam luñ ma wóolu woon la mënumaa wóoluwaat keneen. li gën a wóor daal naa ko delloo ji. ñu ne si la ko jox waajuram. daal di leen si waat Saint-Louis. tafsir Abdou Ciss ak alaaj Iliman Sakho ba mu waxoon la. mu bàyyi ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick. daal di continuer laxasaayam dugg gànnaar. waaye foofu it ba léegi da nga fiy xamee borom jaaman li mu bëggee xam-xam. waaye yemu rek ci bëgg xam-xam. mais xam-xam bu sell te wér. dañ jëlee ko ci ay nit ñoo ragal yàlla. lu tax ma wax loolu mooy famille Daymaani la site bi mu duggee Mauritanie. famille Daymaani nekk famille bu siiw. waaw bu siiw sax ci wàllu xam-xam ak voilà lépp tabaarakallah ci lépp. ndax dama bis génn xasida boo xam ne Abdoulaye ibnu Muhanda Baba moo ko def. Muhanda Baba nekkoon borom xam-xam bu siiw ci Mauritanie. defe naa ko jaar Mauritanie da nga ko dégg. waaw da nga ko dégg dëgg la. dafa def benn xasida di ci tagg famille Daymaani. mu ne inna bani Daymaani xayrul wara. chamailan wa laysa zabil kazibi. mu ne famille Daymaani ñoo gën nit ñi jikko. mu teg ci ne mu teg ne lam yekku fil afaqi min mislihim fi min kalla wala fil arabi. mu ne famille Daymaani gisuma ku mel ni ñoom ci ajam ci arab ku mel ni ñoom ci ragal yàlla ku mel ni ñoom ci xam-xam ku mel ni ñoom ci yeneen critères yëpp. mu teg ci ne humur ra'usu fil huda wa tuqaa wa gayruhum waraahum kazanabi. mu ne bu dee ci famille Daymaani ñoom ñooy bopp yi nit ñi ñooy geen yi. waaw ci maalu tagg la. waaw de tagg la rek. tagg moom loolu ak chiaru ñoo ànd. des fois nga gis ku wax lii. keneen ñëw wax sax wax la waaye daal nee na famille Daymaani ñooy bopp yi nit ñi ñooy geen yi. kon ñoom ñoo jiitu nit ñëpp. mu tegaat ci ne axlaaquhum tuujadu fii jaarihim boobu ma ci gën a saf nag. ndax dafay dëpp ak lu ñuy wax ci góor gi. axlaaquhum tuujadu fii jaarihim wa man qaaradahum fi sababi wala kulli man qaaradahum fi sababi. mu ne ay nit la yoo xam ne ku wàcc si ñoom rek dañuy copier li ne si ñoom ci yow. kon mel na ni borom jaamal copier na. li mu fekk foofu dëgg la. mu tëjee ku ne wa laysa taalibu dunya fihim misla alladi fi gayrihim qad talaba. mu ne ku jëlee si ñoom njub bokkul ak ku ko jëlee feneen. kon defe naa ne wax bi dafay dëgëral lool. yaqiin ak gis-gis bi borom jaamal am ba tàbbi ci famille Daymaani. am nag benn borom xam-xam si ñoom bu ñu naan Aboubacar Daymaani ci kooku la tàbbi ci loxoom mu jàng ci moom ay fànn yu bëri yoo xam ne xëy na bu fi amoon ni Sénégal tasaaroo wutoon. lu mel ni ilmu nujum lu mel ni ilmul usul ilmul fëlëg tafsir xam-xamu tasawuf xëy na bu fi amee yaatu na benn façon yaatu bi borom jaamal jàng ko ci loxoom. borom jaamal mu ngi fa dem 85 ba 95 wala 75 ba 85 la diggante boobu def na fa la 9 ans. bi nga xamee ne def na fa 9 ans yooyu mu daal di tàggu góor gi ne ko damay wàññeeku. góor gis ni borom jaamal mérite yi jàngale mu jël benn ijaas ne ko bii maa la ko ijaasaal ci mbooleem xam-xam yi nga xam ne jàngoo ko. moo tax ijaasa tënkuwul ak ci mbiru tariqa. waaye même nit ni war a amee ijaasa ci tariqa. noonu la jaadu moo am ijaasa ci njàngale. waaw même ci Qur'an ci hadis. lu mën a doon da nga ci war a am ijaasa. voilà ndax nit li muy def te amu ci ndigal. bokkul ak ki koy def te am ci ndigal. bu ma ko sañee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu réussir mission. iznu da cee bokk. wa daa'iya ilallaahi bi iznihi. mooy nit li mu am ndigal rek da ciy réussir. moo tax borom jaamal am na ndigal mooy am na ijaasa bu dëgër dëgër ci wàllu njàngale. tabarakallahu jërëjëf sëriñ bi mbokki téléspectateur Dunya TV ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi seen émission majalisul ulama di jataayu borom xam-xam yi tey nag ñu daral al oustaz Youssouf Cissé al oustaz Youssouf Cissé mi di sët ci borom jaamal ndax caatu borom jaamal tabarakallahu mooy waajuram kon nag ki nga xam ne sëtam la te it di borom xam-xam ku ko déglu xam ne li muy wax it fortaatu ko waaw li mu wax rek laa taxul asli wa fasli abadan innamal aslul fata ma xat xasal